sula yalla maye nga xamne yalla mo la may nga sant bula yalla natto nga xamne li yalla momako natto nga muñ ko bo amé bakkat nga djéggelu yalla lolou ñett yi bokku na ci adressu texé ndaxte yalla né defané nañ ko jaam yalla defané nañ ko ragal ragal yalla nak téggul fénu luddul yalla defané defal li nga def bayyi li nga bayyi lool rek moy ragal yalla amul leneen kon nak yalla defané wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun man de binduma jinne ak nit luddul jaam bo xamé lolou nak yalla sakku la luddul nga jaamu ko jaamu yalla ci tawhid lay anda nga wetal yalla nga xamné yalla dong ñu kottu la amul keneen ku ñuy jaamu ku dul yalla so bugge duggu ci cadre julit il faut nga xamné yalla mo kenn la amul benen yalla so xamé lolou nga doga setal say mbir set la tu sama ibadatu illa ma tawhid kama anna salat la tu sama illa ma baha gis nga julli bi ñuy def munul soti muk il xana mu and ak lab lab nak moy sa yere yi set nga sa yaram bi set nga japp lolu moy lab gis nga julli munul soti muk il fo mu and ak lab julit tamit mulu nek julit il faut mu xam ni yalla kenn kotu su nit labé bu yalla dogalé mu dem gaanu way rek na xam ni setatu julit tamit bu démé bu bëgg bolé yalla kenn rek na xam ni julitam manki na wala yaqko kon nak nañ gor gor lu bu baaxa baax xamne yalla doong mo sak xamne yonenti bi muhammad sallallahu taala alayhi wasallam mom moy yonentem mo gën ci binde bi motax ñu binduñu doga taxawal julli yi nak ñu fexé xam nan lañu topé yalla ñu fexé ragal yalla lolu dara gënu ko tay aduna bi tolo fo xamne fu la neex nga tib ndaxte ñuy dégg ñoo dess waye yalla mom dessal ñu dara ci téréem bi yonenté bi bayiwul dara ci haditham bi bu waxal nañ guddii waxal nañ beccëk waxna ngol waxna suba waye ñun ñoo téé dégg wala ñun ñoo dégg ba paré baña def kon nak nañ topato dello suñu bop ci yalla ni bind ni ñu sak mu ne jaamu leen lol la len bindé ngén doga def lené julit yi nañu gor gorlu yarar suñu bop ci diini islam yarar suñu bop yar suñu njabot ci diini islam ñu xam suñu bop so xamul sa bop do mëna xam sa borom en tant que yañ wax julit ñi fexel nga xamné yalla do mo la bind té bindi wu la luddul nga jaamu jaamu yalla nak rus def lu bon bayyi yu bon yi bayyi rusulu yi bayyi botante bi bayyi xassante bi ñun ñepp ñu japp ci buumu yalla bi yalla defane innamal mu'minuna ikhwatu yeen julit yepp melni yeena bokk ndey ak ba kon fa aslihu bayna akhwaykum seen digeenti fexel ngeen defar ko defar du wessu so gisee ci mom ayib nga suturaal ko soo amee lu baax nga dimbalante ak moom bu dee wax bu dee jëf nga bokk ak moom loolu mooy cadre jullit jullit na fexe nekk ku yaatu ku am fierté ku baax nit da ngay jéem a baax baax lu ba baax mbaax yàlla moo ko yor waaye da nga koy jéem soo ko jéemee rek yàlla dimbale la ci te dara amul luy jarit julit dudul fexee baax nga baaxal sa jaboot nga baax ak say dëkkandoo baax ak say réew day def lu baax bàyyi lu bon
ngon tamit yalla nang ci yalla musal da ngay bon bon lu rek ba bon kon nak yalla nang yalla musal ci bon bon yalla nang yalla xir ci lu baax ñu def lu baax di diglé lu baax di top lu baax téré bi dé bayiwul dara yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bayiwul dara ci haditham e sëri yi tamit ñu ngi wax guddé ak bëkké nañu fexé ñun ñi ñuy waxal ñu fexé bëtt bu sét ajuba bu jot at bu jot wër bu jot lu neew neew dara yok ci yow ci lu baax dara wañéku ci yow lu bon su yagge rek inshallah di nga baax kon nak mbon gi tasaro na waye lu tasaro tasaro ba ku gor gor lu rek inshallah yalla dina ko ci musal amul fu mu tasaro ni yak julit ni yak diine l'islam fu nek ni ñu fay jaare waye ñun ñoy xamne yalla mi dafa and ak ñun muñ top yalla nak muñ la so muñul do mëna top yalla kon da ngay muñal top yalla nga muñ bayyi lu bon nga muñ def lu bax so fi jëlé dara rek japp bu ko julli so moytu légui légui tayal ñew waye bu adina ñewé po ñew légui légui nga sawar mu nga nek 2h 3h di waxtan ci lo xamne amul bop amul kër lolu cheikhani mokoy xit ci nit wala yow yaa yow yaa ci dimbalé kon nak nañu fexé ñu gor gor lu xamni ñun ñoy julit moy xam moy kan so xamé ñu yaay kan lool laam bu yalla dela ci and lo bëgg ci lu baax rek yalla dela ci fekk kon nak nañu fexé deg nek deg deg ay julit ñu label suñu xol label suñu diine l'islam ku xamul mu dem laaj yalla defal fasalu ahli zikr in kuntum la ta'lamu bo xamé ni xamulo demal ci ci ko xam mu xamal yalla defal man bayiwuma ci sama téré bi dara wala rabbi wala ya bisin illa ci kitab anku la ci mune ah yalla lu nek wax nako yalla ko mune waawa mune est ce wax na ci ni ñuy defare mbur mune waawa mune fan la ko waxe mune fasalu ahli zikr in kuntum la ta'lamu bo tekene xamo dama laaj ko xam diide l'islam bi nak nit du magale bané duma dem laaj budé mag xamo moy toppé yalla fexé ñu dem laaj ko fogg né mo la gëna xam nga xam mo xam la moy toppé yalla sa njabot nga fexé xam lu mu toppé yalla xamal ko lu muy dundé nan lay mu nekké ak wa juroom mu xam kan moy yaayam mu xam kan moy bayam mu xamne kan moy magal mu xamne kan moy rak tax te yermande yalla bi yonnante bi sallallahu alaihi wasallam dama ne man lam yukabbir kabirana walam yarham saghirana falyakhruj dinan kep ko xamne magalul magal deful morom bayam bayam deful morom yaayam yaayam mag bo xamne tamit deful domam dom xaritam wala dom mbokam domam bu yabo mu genn diine bi mag dafay yërëm gune gune dafay respecté mag loolu lañu yàlla digal loolu lañu yonante bi digal ñu xam ne adina bi jaar jàll la rek dégg la kenteerwul nit liggéey kenteerwul nit bu dee góor nga wut soxna bu dee jigéen nga wut borom kër waaye nag xamal ne loolu yëpp ginnaaw setal yàlla nga xam ne yàlla kott moo fi nekk te bindee wala lu dul nga jaamu nga doog a wut nag nooy dundee nga xam nooy toppee yàlla jàkka yi jumaa yi baax na torop waaye nag nañu fexe daara islaam yi ku nekk fexe dugg ci boo ci duggul woon nga dugg soo ci nekkoon nga gën cee taxaw nga xam nooy toppee yàlla ndax te adina bii moom boo ko jàppee jàpp boo ko bàyyee dalaa bàyyi kon nag bàyyi ko balaa mu lay bàyyi yàlla ni ñuy tudd guddi ak bëccëg nañu xam ne yàlla am na de yàlla am na de boo ko jàppee dalay jàpp boo ko jàppul dalay jàpp fexeel nga jàpp ko nga jàpp ci yàlla jàpp ci yàlla nag mooy lépp lu mu dogal ci yow lépp lu mu la may nga sant ko bu baax a baax lépp lu mu la nattoo nga mun ko bu baax a baax bépp bakkaat boo am
nga tuub dellu ci yàlla def istighfar nga xam ne yàlla moom nara bakala bil mirsa moom sonnul fenn moom mu ci fu ko neex rek yow defal li la neex soo ñëwee di nga ko fa fekk kon nag nañu fexee xam yàlla ni ñu bind soo xamee yàlla bind nga xam sa bopp boobu ngay mun a masla ak say waa kër nga masla ak say doom masla ak say dëkkandoo masla ak sa waa réew ñu bàyyi ŋàññante bi bàyyi xasante bi bàyyi boddiante bi ñu nekk ay jullit yoo xam ne soo gisee boromam nga xam ne kii jullit la yëfu jullit lay def ñu wàññi caaxaan yi caaxaan yi bëri na ci àdduna bi bëri na ci réew mi xanaa yërmande yàlla moo yaatu rek waaye buddul woon loolu àdduna bi day na waar torop waaye du àddina bi nitu àdduna bi nu ayibu zamanu naa wala ay bu fii ñu ngi wax àdduna bi baaxul waaye nitu àdduna bi mooy bon waaye nitu àdduna bi mooy baax moo tax waykat bi mu ngi nu ayibu zamanu naa wala ay bu fii la wa maa li zamanu naa ay bu si waa na li ñuy wax yëpp àdduna bi bon na yàqu na mooy nitu àdduna bi ñoo bon ñoo yàqu àdduna bi bon nitu àdduna mooy bon kon nag nañu fexe comme que yàlla defalee nañu fexe baax nañu fexe topp ko nañu fexe di rafetoo nañu fexe rafetoo defar baax yàlla ànd ak ñun soxlawuñ ci dara yàlla mu ne man soxluma ngeen jox ma lekk soxluma ngeen jox ma naan soxluma ci yéen dara lu dul ngeen jàmm ma rek ngeen xam ne man mii maa leen sàkk bu ngeen di sant ngeen sant loolu rek lañu sant kon nag mbokk jullit yi nañu gën a góorgóorlu defaraat taxawaay defaraat kër yi defaraat koñ yi defaraat réew mi ñun ñëpp ñu nekk ay jullit yu baax ñu fexe nekk jullit yu baax sëriñ yi wax nañ oustaz yi wax nañ rajo yi wax nañ nañu fexe li ñuy waxal bu fexe dugg ci ñun tuuti waaye yow nga dem juma wala nga dem jàkk wala nga dem conférence islam soo demee doo fa jëlee lu dul yokk mbot yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu fexe li ñuy wax ci suñu làmmi yi mu nekk si suñu xol yi ak suñu xel yi ñu góorgóorlu lu baax li ñu am ñun jullit ñi sant yàlla rek yàlla moo ñu ko jegle lu la yàlla jegle nag loo xam ne yombul dañ ci mooy bu baax a baax àddina bi yàggul dar jaar jàll la rek soo fi duggoon téeméeri at du dara mu mel ni benn bis ci bisu àllaaxira yi waxuma la nag fii ci waxal na dund téeméeri at kan moo koy dund léegi kon nag ñun ñu xam ne àddina bi am benn solo solo bi yëpp mooy jaamu yàlla bi solo bi mooy nekk nit ku nitee loolu lañu yàlla sant loolu lañu yonente bi sant loolu lañu sahaaba yi sant nañu góorgóorlu yàlla mu ne zahara fasaad fi barke mbon feeña jéeri mbon fer na waalo muy mel ni dañ koo laajaan mu ne lu ko waral mu ne bi ma kasabat ay dinaas dara wara lu ko lu dul suñu loxo jaami nit ñi rek seen loxo rek moo ko indi kon nag comme que yàlla avertise nañu ne te ku nekk moo gën a xam boppam na delluwaat ci boppam delluwaat ci yàlla delluwaat ci soxnaam delluwaat ci njabootam mu fexe leen xam ne lii mooy lu baax defal lii lii mooy lu bon bàyyi lii ñu ngi dégg dégg yu bëri lépp xejul fii école yi gereer yi ku nekk suñu waxee benn rek mu ne téeméer ku nekk na jàpp njabootam wax njabootam bu dee da ngay jàngi jàngal boo jàng bu ñuy wat fii ku nekk bu téye doomam rek mbedd bi du am yuux mbedd bi du am dérangement ku nekk na fexe yar njabootam yar boppam xamal boppam xamal doomam incha allah boo dundee ëllëg ak jàmm yow yaa fi nekkaat kon nag soo nekkul xale bu baax boo màggee mag bu bon ngay doom fexeel nekk xale bu baax buñ la waxalee nga dégg buñ la waxee jàppal nga jàpp buñ la waxee bàyyi nga bàyyi dégg la ku nekk am na sañ-sañ ñu laaj ak xam ak yelleefam ak liñ ko war a jox waaye nag bopp ñu ne goddu yenn waaye xam na lu bopp àttal muy nguur ki muy ñii jàngale muy ñun ñëpp ku nekk na xam lu jaadu xam ne lii borom yore kër rek yombul wax ma la yor quartier wax ma la yor réew ku nekk wax ci lu rafet def ci lu rafet ay wala am na loo war a laaj
fukk nga war a laaj bu amee juróom nga xam ne liy xéewal yu yàlla indi la rek am na sa téeméeri morom yoo xam ne su weer dee duñu tàlla te gënoo leen bi ñuy jut gënoo leen yàlla moo dogal rek nga jàng nga am salaire. Kon nag yërëmal gune yi nga xam ne xamuñu dara nga fexe ñoom tamit ëllëg ak jàmm ndax ñu nekk ay jàngalekat réew bu mun a dox loolu moo rafet. Xale yi tamit ku nekk xam ne kii may jàngal sama moromu mag la sama moromu baay la sama moromu nijaay la ñu respecté ko réew mi jëm kanam. Ku nekk bu jéemee ci li mu war a def rek yëf yi dina tane waaye bu dee ñii dañuy gas ñii di suul day yaatu waaye du xóot. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax suñu bopp yàlla nañ yàlla defal taw fiig defal ñu tay siir dimbale ñu dindi fi feebar yi dindi fi boddante bi dindi fi xiiroo bi dindi fi ŋaayoo bi dindi fi ñàkk gi te yàlla telewul dara lu nekk am na ko milliards yi ñuy yuux yàlla la gën a yomb waaye soo am na nooy jaare soo da ngay sonn rek waaye am am bi di yomb. Waaye ñun ñëpp bu ñu xamee ne yàlla kottu la rek ñu topp yàlla rek lépp luñ ñaan yàlla yàlla defal kon nag nañ gën a góorgóorlu feebar bi yàlla ko fi jëlee ñàkk bi yàlla ko fi yàlla jëlee et boddante bi yàlla ko fi yàlla jëlee yàlla indil ñu wërsëg indil ñu yaatu yaatu baal ñu bakkaat yi defar njaboot gi yàlla mun na ko yàlla ñu yàlla defal waaye nañu gën a góorgóorlu lépp ci suñuy loxo lañ jëf. Li ñu war a wax bëri na waaye comme que waxtu bi mu ñuy xoj dañuy laasi suñu bopp rek gën a góorgóorlu bi rek góorgóorlu suñu bopp góorgóorlu suñu njaboot gi yàlla ñu yàlla dimbale defal ñu taw fii ak tay sii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.